ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy c'est le bon TV sénégalais yi daal di ko ci gunge lool mu dellu si waat andi c'est le bon cak-cak ak c'est le bon sécurité kona mbokkum nday réew l'activiste borom booy mayal ku la neex waaye boo bëggee dégg-dégg jox ma nopp kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd c'est le bon chifa médecine traditionnelle 100% bio faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi yor nañ ci garab yu efficace garab yi soo ko naanee boo nee bee madame danaan bee nga ne ko mu ni la ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën am nañ garab yoo xamante ni dafa yokk sa awra te du am benn effet secondaire am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti wàllu ballottement am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set c'est le bon sifa dañuy faj wàllu asma traitement baa ngi fi am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt bàyyiwuñu dara bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay da nga am jafe-jafe wax sa kàddu leerul sa gis-gis leerul liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim suñu boutique bi garab yi ci nekk set na sell na xam-xamu alxuraan la boo ci bëggee am lu la leer da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31 suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar cité Apix en phase foyer des jeunes c'est le bon sifa seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla. salaamaaleykum chers internautes c'est le bon TV maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam tey ñoo ngi fii si Malika Place di def sondage présidentiel élection 2024 ñuy xool yan candidat ñoo am baat si réew mi ak ñoo amul baat si réew mi Kapo sama caméraman topp ma ñu dem ñu xool sénégalais yi ñan lañ jox seeni voix. ziar naa la. delloo ziar bu wér. tur bi nan la. góor gi la. góor gi noo gisee ñiy posé candidat si réew mi. candidat yi ñun Sonko rek la ñuy topp de. Sonko kese. Sonko rek. yow loo gis si Sonko ba war a tax nga koy topp. Sonko moo ñu doy. lan la wax ak lan la def lu tax nga war kaa mën a fal suñu réew. non gor sax wax ja mais ñun ay kàddoom rek doy nañu. kàddoom rek doy nañu. mais am na yeneen ay candidat de. non gisuñu leen sax. xamuñu leen sax. Maire laa jub. xamuñu leen sax. maa ngi koy. ñooñu luñ dara. seul kese la ñuy topp. ziar naa. waaw maagal la. tur bi nan la. Mohamed Sonko. Mohamed Sonko. Mohamed Sonko. kon mun naa bañ a laaj. Mohamed Sonko. 100% patriote. waaw dëgg na. ziar naa. maagal. loo gis si Sonko ba war a tax nga tuddee ko sa bopp. bon du tur bi sax mais man Mohamed laa tudd Sonko laa sant. te moom lañ jox suñu bopp. waaw gor ca wax ja nag te mais en même temps tamit dañoo dégg ci moom ñun ndaw ñi lu ñu doy. yaa ngi dégg dañoo gis ci moom qualité yoo xam ne bañ newee ci réew mi juddoo ba léegi jugewu fi est-ce que amay dégg il est temps nag mu juge fi parce que xam nga ñun moom lañ gis quoi. yaa ngi comprendre voilà loolu kese tax nag ñu bëgg koo sànni suñu carte mu teel ñu suñu réew sàmm kàddoom xam nga xam ne en même temps tamit jeunesse bi jox nañ ko bopp topp nañ ko yaa ngi comprendre xam nga jeunes yi sonn nañ fii da ngay gis bàyyi koo xam ne xam nga day xëy suba ba ngoon bàyyi 100 francs du nekk ci poche bi dafa métti yaa ngi comprendre ci doomu réew mi état étranger yi jóge ci àll ba ñëw fii samp fi loo xam ne xam nga du yoon quoi yaa ngi comprendre waxewuñu ko nag ngir dara mais ngir ki jiite réew mi xool xam nga ni muy doxalee quoi loolu kese la. kon yow su ma la déggee système bi nga bëgg a changer. waaw système rek lañ bëgg a changer te Sonko rek ñu moo ñu si mën a génnee. dëgg la waaw bis buñ ko ñaaxee nag mooy ñaax nañu waaw yaa ma gën a xam. merci ah. waaye kontaan ko yow Sonko. jaajëf. patriote. Sonko kese. Sonko rek la ñuy topp. ziar naa la. delloo ziar. tur bi nan la. tur bi Papa la. noo gisee candidat yi. candidat yi lenn la. Ousmane Sonko. dem jël affaire bi midi vote bi jeex. yow yeneen candidat yi ne dañuy présenter ay Mame Gor Diazaka Maître El Hadji Diouf ñooñ nag. billaay walaay dañuy xaar nañ noppal seen bopp. yow loolu nga gis yow. peuple bi yëpp instant yi kenn lañ jàpp mooy seen président muy Sonko. affaire bi la ñuy xaar mu ñëw ñu leeral ko midi mu jeex saa yu wàcc abon ñu jox Sonko. merci. waa grand tur bi nan la. man Aliou laa tudd Aliou Thiam. ma 40. waaw ma 40 nag. non yow kon doo mun voter grand. waaye su ma voté wul sax sama père day voté sama maam sama yaay day voté. sa waa gaale kan nga jàpp ne la ñuy voté. Sonko amul. Maître El Hadji Diouf nag. kooku daa mel day xaar. Mame Gor Diazaka. ñun dañuy xaar. moo gën. Sonko.
ah même bu loo mel sax ànduñu ak moo gën. waaw. ñu xooli keneen. asalaamaaleykum grand. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa lay ziar. delloo ziar bi. tur bi nan la. Cheikh Tidiane Ndaw. Cheikh Tidiane noo gisee candidat yi nekk si dëkk bi ñiy déposé. instant bi nii. waaw comme ni ko gars yi gisee rek ah. waaw. yow kan moo si sa choix. waaw man Yewwi Askan Wi ñooy sama choix quoi. Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi kan mooy seen leader. président Ousmane Sonko rek. président Ousmane Sonko. waaw kon baax na yow loo gis si président Ousmane Sonko ba tax nga bëgg kaa jox sa carte. waaw li ma gis si moom bari na mais li ma ciy wax lu tuuti rek mooy système bi nga xamante ne ni moom teg na ko rek pour jeunes yi waaw. ma nekk xale et puis yaakaar samay rakk ak samay doom ëllëg quoi ma yaakaar ne système boobu ñu nekk rek je pense que ne moom moo ñu ci mën a dimbale quoi incha allah. mais président Ousmane Sonko suñ ko nangulul candidature am nag. buñ ko nangulee ah non mais dañ ko war a nangul avant tout waaye dañ ko war a nangul par force. maa ngi dégg gars yi naan Ousmane Sonko suñ ko nangulul élection du am yow da ngaa bokkul si ñooñu wal. waaw man moom bés ko laa boobu moom man loolu laa gëm buñ ko nangulul élection warul am. kon baax na li tax élection warta am mooy. ñi ñu wax ne ñooy nekk candidat instant bi ñu ngi yor suñu milliard kenn ki mu ngi suñu 138 milliards kenn ki mu ngi suñu 1 milliard 800 waaw kon yaakaar naa ne moom boo bëgg a indi sàcc yi mu jiite ñi yaakaar naa ne loolu mënuñu ko nangu quoi en fait voilà. yow. mais ñaari sall mu ñoo jiite beneen sall bi tapé la beneen sall bi sàcc la kenn waat sàcc la Bab Diouf Fall tëju moom fenn ñu naan xam nga keneen gëm focus palais wala focus palais focus njox réew mi. yow tur bi nan la. maa ngi tudd Omar bu Sonko. Omar bu Sonko. waaw mu sell mu baax mu riche mu gën bi. mais yow Omar. Sonko suñ ko nangulul candidature am nag. ajuwul si Macky Sall wala ministre am xam nga fan la si population bi rek ñun ñoo ko nangul far force. peuple bi ñooy fal Sonko. peuple bi ñooy validé. validé oui. danaan oui peuple na non et naan non waaw état nag ñun suñu kàr nag bis ni ki tey Sonko leen ko jox mu sell mi. salaamaaleykum miss. maaleykum salaam. ziar naa la. delloo ziar. tur bi nan la. Adama. noo gisee candidat yi nekk si dëkk bi ñiy déposé. candidat yi de moom mooy loolu. yow koo si àndal. man Ousmane Sonko laa àndal. est-ce que am nga carte d'identité pour voter sax. am naa carte d'identité kay waa. yow Ousmane Sonko loo gis Ousmane Sonko. daf maa neex rek te yàlla tax. nu muy doxalee moo ma neex. ak gisoo ne ay maître El Hadj Diouf ay Mame Goor Diazaka ñooy fi di déposé ay Moget. waaw gis naa waaye man moom Ousmane Sonko laa àndal man. waa. merci kontaan nañ si yow de. salaamaaleykum grand. waaleykum salaam siyaar. ziar naa la. delloo siyaar tuuti. tur bi nan la. man Diaz laa tudd. Diaz noo gisee candidat ñiy posé candidat si dëkk bi. bilaay ñi posé candidat si dëkk bi waaw ma leen wax gars yi nañ dal rek te xam ne bàyyi réew mi ñëpp la bàyyi billaahi réew mi du réewu kenn de billaahi ama rek Sénégal moom waaw mooy loolu noonu dañoo war a xool gaan lu jëmal réew mi kanam moo gën gaan yenn gars yi jéem a def nii waaw comme noonu mais gars yi moom naa moom Ousmane Sonko lañu àndal moom waaw. yow Ousmane Sonko nga choisir. waaw Ousmane Sonko rek la ñuy topp. moom rek ngeen di topp. billaahi. ñoo gis Ousmane Sonko. non mais mooy loolu noonu parce que Ousmane Sonko xam nga rek Ousmane Sonko mooy naanal lu bëri si réew mi gaan gars yi si bu ñu woon tax affaire ay politiciens yi nii Ousmane Sonko moo ñu wax waaw temps di demee waxuñu naa suñu réew am na lu bëri te gars yi xamuñu woon loolu yëpp. pourtant suñ président Macky Sall am na ay plan yu bëri yu mu teg si réew mi de. mais Macky Sall tegu lu leer billaahi Macky Sall gaan lu ko saf lay def bu nit ñi di waxee mu naan ay ñaan leen ma si njekk ak yu kenn xamul. Macky Sall yow njekk bee la met. waaye non mais loolu du yoon billaahi Macky Sall suñu papa yi ñoo ko fi faloon te moom dafa ñaanoon gars yi may ko moom bu ñëwee ba tool fii nii bu gars yi wax ak moom dafa war a habillé naa si njekk comme noonu. merci Diaz. waaw mooy loolu noonu. ziar nañ. bilaay bëggee waay. jaajëf Diaz. Kabo yaa ngi gis man damaa mujjee jommi sax ñëpp Sonko la ñuy topp mais jaagaru bisaab ziar naa la. delloo ziar. yaa am toog. waaw. mais sa bisaab bi saf na ba. saf na waaw. ñëwal nii. mais si loo nekk. ça va nii. tur bi nan la. Asu. noo gisee ñiy posé candidat si dëkk bi Sénégal. doy na waar torop ñu ngi bëgg a yàq suñu réew daal. waaw. mais yow kan nga choisir si candidat yi nga gis. man noonu su ma sañoon bu fekkee Sonko waxam dina ko jëfee. mu toog ñu fal ko mu jëfal ñu waaw. yow Sonko lan la wax lu tax nga war kaa mën a fal.
ah parce que moom li mu wax nee na Macky Sall deful dara ci réew mi te dafa ñëw fekk xaalis ci kees bi te fekkatuñ fi dara te moom bu ñëwee dina fexe ba kees bi bu amul dara tamit dina ci def dara léegi bu ñëwee ñu xool ba xam bu ci defee ñu jëfal ko bu ñu deful tamit ñu ba mu dem. mais ay ñoom Maître El Hadji Diouf Mame Goor Diazaka ñoom ay candidat lañ. non ñoom xam nga ni seen wax tamit demeewul noonu léegi ñun Sonko mi yaakaar ak Macky Sall ñooñu lañ gis ñooñu la ñuy xaar tamit. bisaab kaas ñaata la. 150. 150 mais saf na seen naa si ay limon ak lépp de Kabo yaa gis limon yi mais kii daa mel ni saf la na de. salaamaaleykum. maaleykum salaam. grand tur bi nan Babacar. Babacar noo gisee candidat yi nekk si town bi. waaw candidat yi nekk si town bi gisoon naa ko mooy loolu noonu mais candidat yi nekk si town kenn am si njariñ ku dul Sonko man Sonko laa àndal wax dëgg fa yàlla. Sonko ngay topp. waaw Sonko laay topp jamono ji moom ñëpp moom lañuy topp xale yëpp. mais Sonko suñ ko nangulul candidature am nag. waaw bu ñu ko nangulul tamit nañu jéem rek xool nañu ko nangulee mooy loolu noonu xale yaa ngi fi am bagaay mais ni ñu xoolee nañu ko nangulee mais nangu ko mooy force ndax moom lañu àndal moom wax dëgg fa yàlla. loolu nga gis. waaw mais yeneen candidat ay Maître El Hadji Diouf ñoo ngi bëgg a déposé ay Mame Goor Diazaka moo gét ñoom ñëpp a ngi bëgg a déposé yow ñooñu noonu su Sonko demul yow jàppoo si ñett ñooñu noonu kenn. waaw ñooñu ñëw bu Sonko demul ñu ànd ak Maître El Hadji Diouf bu Sonko demul moom ñu Maître El Hadji Diouf nañu àndal mais en tout cas daal buñ ñëw buñ posé candidat moom wax dëgg fa yàlla Sonko posé moom xale yi ñoom ñëpp nañ dem toog xaar. kon baax na merci ah. jaajëf. salaamaaleykum grand. maaleykum salaam Fall. ziar naa la. maa ngi sant bu baax a baax. tur bi nan la. Imnu lañ koy wax waaw. dañoo bëggoon a xam candidat yi nekk si town bi yi déposé maam koo si àndal. ku ma ci àndal man kenn dong mooy sama président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rek ngay topp. moom dong lay topp ba suba ma dem nelaw yi. mais bëggoon naa xam loo leen gis si Ousmane Sonko ba tax ngeen koy topp. yar wi teggin wi ak diine ji waaw ñaar tamit neex na ma ci moom quoi ku nekk impôt de pendant 10 ans ou pendant 15 ans fikki dërëm mosoo kaa jël ci ñoom looloo gën a yokk ma topp ko. leer mais yeneen candidat yaa ngi fi ay Mame Goor Diazaka Maître El Hadji Diouf. ñëpp dañuy xaar Maître El Hadji Diouf seytaane la dëmm la sekkuma ak moom dara. kon baax na merci beaucoup ñoo lay ziar ñoo lay jaajëfal merci à garaaw jaajëf baax ñool ñu dem xool ñee ziar naa leen bàyyi na am taw feex grand bi ziar grand bi da ziar tur bi na papa la yaa ngi jàpp sa mat di macc de waaw gis nga de dañoo bëggoon xam candidat yi nekk si town bi di posé candidat Sonko lañu àndal ñun Sonko rek la ñuy àndal loo gis si Sonko yow profil am neex na ma discours am neex na ma programme am convaincre na ma man mais ay Maître El Hadji Diouf ñoo ngi fi Mame Goor Diazaka ñoo ngi fi moo gét ñooñu ay comédien lañ moo tax man du ma wax su ñoom merci beaucoup ok Kabo topp ma ñu dem xooli ñeneen gars yi yëpp nee nañ Sonko la ñuy topp man gars yi la lañ gis si Sonko yow nga ne koy topp Sonko kese lay topp man. man de jommi naa te maa yemale fii affaire bi xale yëpp mag ñeeg paa yeeg ñëpp Sonko. man Mame Goor laay voté. kay naa la. yaa am taw feex. taw feex kay. tur bi nan la. man Met Pro. noo gisee candidat yi nekk si dëkk bi ñiy déposé. ñiy déposé. Sonko bokk mooy xalaat bi de. mais Sonko su bokkul nag. Sonko su bokkul élection mënul am. loolu nga gisee mooy yoon sax. yow jàpp nga ne Sonko mun naa tere élection Sénégal. ah bu yeboo kon nag su bokkul quoi Macky Sall na jël élection yóbbu ko Gambie su paree mu indi ñu résultat yi fii quoi. ah yow loolu nga gisee man damay posé samay question rek. yéen ay pro Sonko ngeen. waaw. Sonko rek ngeen di topp. kese. kon Kabo gars yi Sonko kese la ñuy topp man Mame Goor Diazaka candidat la Maître El Hadji Diouf candidat la moo gét candidat la mais gars yi duñ leen sax tudd ma loola ma jaaxal nañ jug xool ñeneen gis naa keneen fee madame salaamaaleykum. waaw delloo ziar bu wér. góor yàlla bi. tur bi nan la. Baye lañ may wax. Baye. Baye noo gisee candidat yi nekk si town bi. ah candidat yi waaw ñu ngi def seen liggéey de par nànk-nànk rek. waaw. mais yow koo si àndal. instant bi ku jàppale jeune rek maa ngi ànd ak yow. waaw. yow amoo choix. instant bi moom amaguma choix. waaw kuy jàppale jeune rek maa ngi ci yow. mais am nga carte d'identité.
non instant bi maa ngi lijjanti mais léegi mu génn waaw déposé naa. waaw. mais yow ba duñ la defal non vote. non ma du ma non vote damay foog ma voté. waaw foog ñu voté ñun. kon baax na léegi baa ma jàll xool keneen moom amagul choix te ku amagul choix moom let's go. salaamaaleykum. ziar naa leen góor yaa rek. waaw bi de. waaw gis nga de. ku gañeegum. waaw pour l'instant maa ko cartonné. non man maa raw. waaw man maa raw. mais noo leen gisee candidat yi nekk si town ñiy déposé. waaw candidat yi ñoom dañuy xaar de ci Sonko rek lañ topp. ñun Sonko rek la ñuy àndal. mais Sonko suñ ko nangulul candidature am nag. waaw boobaa élection du am. mais loolu ngeen gis yéen Sonko mun naa tere am candidat Sénégal. non Sonko mooy président. focus rek 2024. moom moo nekk président bi quoi. kese. baax na kon gars yi loolu lañ gis ñoom man teemaa yemale émission bi fii nag gars yëpp ñoom nee nañ Sonko la ñuy toog. gars yi ñoom Sonko la ñuy topp waaw Sonko kese la ñuy topp ma looloo ma jaaxal te yeneen candidat yaa ngi si town bi kapo ziar naa leen gars yi bàyyi nañu am taw feex man posé gu ma question ngeen may waxi Sonko yeneen candidat yi nekk si town ay Bada Lamine Diaz wala mais Alaaji ko jeunesse faralu ko de billah wallahi jeunesse faralu ko Sonko la ñuy toog waaw ak Karim Meïssa Wade mo ko xonk ko rek mo kooku gëmul dëkk bi kooku waaw ñun Sonko rek puune bi wala Sonko rek Sonko suñ ko nangulul candidature am nag ministre de finance kala moo ñuy financé ñun nii ñëpp jeunes yi nga gis yëmbal amoon xot moo ñuy financé dafa gaay moo ñu del amoon xot wala Bara Gaye day xaar maa ngi koy jësaaga nag maa ngi koy jësaaga xamuñu ko waaw ñu ngi delloo ziar bu baax tur bi nan la waaw Mame Dabakh la Mame Dabakh noo gisee actualité Sénégal bi ñuy posé candidat ci réew mi waaw bon vu que suñu président moom joxe na kàddoom ne moom du doon candidat yaakaar naa ne jamono gii nii ñëpp ñoo ngi def le maximum possible pour xool na lañ mën a maximiser seen sens ce fait nag bon candidat yi nag bëri na ñu bëri ñoo ngi naan man dama bëgg doon candidat mais nag dernière décision bi dafay revenir ci population bi yaakaar naa ñun ñoo war a mën a xool ana kan la ñuy teg suñu bopp réew mi waaw bien vrai que nag ku nekk ngi jug nag naan man dama bëgg doon candidat mais nag gars yi ñun xam nañ kan moo nekk le bon profil pour notre pays quoi. mais candidat yi nga dégg at yi nga gis yow kan moo la si doy ba kan moo la si doy yow. bon man nag selon moi xam ni ku nekk ak gis-gisam man moom d'après discours yi may dégg ak profil yi ma gis mën naa ne profil Pape Djibril Fall moo doy man. Djibril Fall waaw je suis avec PDF. waaw merci. ok jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. kontaan nañ si yow. waaw gone yaa ngi noonu di yëngal. Papa ngi jël lool. salaamaaleykum yaay booy. waaleykum salaam. ziar naa la. yal na yàlla nangu ziar. tur bi nan la. Amina. yaa booy ban solution nga gis pour Sénégal développer. xanaa ñu fas yéene jàppante rek bëggante parce que li fi nekk moom doxul depuis temps Sénégal gis ngeen nu mel waroon na développer comme instant yi waroon nañ toll nekk ci leneen mais nag xam naa ni nu situation bi demee dañ ci war a taxaw xëy na nag suñu président bëgg na mais tamit aussi xëy na daay mënul mais ku mënul da ngay bàyyi sa morom mën jéem rek moo fi ne. mais candidat yi nekk si dëkk bi di poser ñii déposer xam nga yow koo si gis ne moom moo si war a mën a nekk président. man de ki ma gisagum de Sonko laa gisagum pour l'instant. yow lan nga gis si Sonko. Sonko parce que moom instant yi moom bëgg na dimbale askan bi bëgg na jàppale jeunesse bi te jeunesse bi yëpp taxaw pour jàppale ko pour ànd ak moom mais itamit dañuy jéem ñu xool su fekkee itamit comme Macky dem na mënul. keneen tamit toogaat bu keneen toogaatee tamit aussi ñu xoolaat àddina moom noonu la parce que kenn tamit mënul nekk yor kii bi à vie mënul nekk. c'est possible waaw man daal bu doon suñu sago daal bu doon sama sago ñu xool ki nga xam ne daal taxaw na ñu jàppale ko Sénégal jëm ca kanam. jërëjëf yaay booy kontaan nañ si yow merci.